Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mbokk yi seetaan seen chaîne bi ngeen soxlo di ko bëggee di saa su ne Touba Mbella TV macha allah li nga xamante ni waxoon nga ko fi àdduna bi yëpp dañ cee ànd àdduna bi yëpp dañ cee kontaan tey nag ñu ñëwaat fii Palen seet si ki nga xamante ni man kenn la ci man sama soppe la sama xarit la sama lépp la macha allah depuis Walfadjri ba léegi mu may topp sama émission yi kooku mooy sëñ Cheikh Fall Mbawar Fall sëñ Cheikh Fall ñu ngi lay ziar bu baax a baax. jaajëf ñu ngi lay sant bu baax jaajëf a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim wala saddi lisaani nawir janaani safil amaani wasil baraay sansatadari xottamay refal takki joor li min yuray an xisi iyaali min addalaali wa bil alaali xali siray xini xitaab waxulil kitaab waxul mu taab yaa siray yaa xëy rabbi xeyr mu rabbi tayib taxal bi baadati jaay sali wa salim alumu tammi kuni sim bilim siyaay asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu Pape Ousmane ñu ngi lay nuyu di la sant sa équipe bi nga àndal di leen gërëm ci seeni taxawaay ak seeni leeral ak seen posture laa waada sans waaye àll beeg ñu soon nag te mënuñoo jot si rek ñun ñi mën a jot si te mënuñoo lijjanti seen bopp ñëpp yéen a ngi taxaw ci seen i mbir ñoo ngi leen ci sant di leen ci gërëm di ñaan yàlla yàggal leen te yokk leen yokk xéwal. jërëjëf sëñ Cheikh Fall Mbawar Fall màggal édition 2023 bi nan la ko sëñ bi waajalee. xanaa niñ ko daan waajale bu yàgg rek waaw xam nga date de naissance bi changé waaye jëmm dëkk bi changé wut jaww ji changé wut ngëm sëñ Tuubaa gi changé wut posteefu taalibe bi changé wut lu ci ne rek bu ñëwee nu mu fekk nam la daan fekk dañ koy yokk waaye du wàññi ko mi ngi mel ne ni ñuy waajale aj gi rek kaaba ga toxu wut fa la ko yonte bi bàyyoon te ñu fa daan def ba tey ñu ngi ko fay def bisu sëñ Tuubaa bi dana wa ajjatan li mel bu dox fen irtida wa hujjatan ala muxaalifil xadaa ña jotiwul màkka na leen yàlla defal fii seenuk aj yool ba ñu waroon a am màkka ñu amee ko fii te dana woon xam nga yi ko yàlla sant yëpp dem màkka la ci defutoon te demoon na ba yéene ko bind na xasida gum ne woon sëñ Mbàkke bu so danan tiim yonte ma dëkk jàng ilayka yaa xayra bariyati salaam xadimi ko la si kafayte woon malaam ñu tudd ko asaabul jant fi yaa xaali doon bi sëñ bi demee nag te defu ko sëñ Mbàkke ne lii de laa ma sa xam ci lu ma sëñ bi dik te amut te da ko noonu denc ko bañ te déwén sa sëñ Fall ne ko dama bëgg a demal sëñ Tuubaa Màkka te yow laay àndal ak maam Cheikh Anta bañ demee ne ba ko sëñ Mbàkke ba ko sëñ Fall jàng sëñ Mbàkke daa tiit te la leen ci jaaxal li ma la ne loolu la am ci lu mu déwut daa wax ne kataba laahu tabaaraka wa taala ana baytil aram tarafal malaaka ila Tuuba wa fi am Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam len rasaxtani ajja tayyan anta muxtadir maal jiwaari wa sawri fii ki yàlla bëgg naa dem Màkka waaye yàlla indil na ko mbóot ma ak yonante bi indil ko Tuuba ne rasaxtani ajja tayyan ne da koy defal tayyu nga xam ne day puus kaaba ga xam nga yàlla moom amul distance lépp amul distance amul tey ak suba lépp daa teew fi kanam da koy indil mu aj mu delloo ko am na nag sa mbokk moo ko doon laaju ne ma nag loolu nu muy mën a nekk ma ne ko nag capital Ndakaar du capital bu Ndar la neen mu naa ma ne ko bañ koy toxal ndax dañoo tànk géej gi wala ñu yóbbu pom ba mbóot ma lañ yóbbu Dakar bu Ndar jëriñoo te dafaa ñëw bu Ndar jëriñoo te dafay ñëw ñu gis nag màggalu 2023 bi bëri na lool coow maanaam réseaux sociaux yi ñëpp a ngi wax taw bi tey jii ku nekk Dakar sax ñëwoo Touba da nga naan Touba amatul benn yoon bu ñuy jaar tey taw bi ndox bi wàcc ni ak màggal gi te yow ban jàngat nga ci am xam ne man de dañ cee sant yàlla sëñ Tuubaa Cheikh Ibra rek ndax xam nga daanaka ndox mi nit ñi war na naan buñ melee ne dañ koo bolake yàlla moo ubbi defaat ouverte beneen ndox ndax fi ne bari nañu ci taatan mi la ñuy naan ndox mi egsiwu tey dëkk bu am fanweeri forage ak ñeent ndox may manqué xëy na dañ koy teg ci bëgg a fayloo nit ñi ndox te suñ bi moom daa wax ne da ko may nit ñi wa maskani sàlli minal fu jaari wam nun ala ahdi bi mayen jaari waaye wam nun ala ahdi bi mayen jaari bi bu na yàlla may nit ñi ndox muy daw ci seen kër yi daa am bay duum jiite wam sàlli minal fu jaari nañ fi jëlee saay si ndox mu baax mi ñëw ku fexe ba loola dañ nag lii dina am macha allah sant yàlla bu baax ko fexe ba loolu dañ li dina mu nekk sëñ Cheikh Fall Mbawar Fall nga dégg tontu yi nga xamante ni wax na ko ndax polémique yi dafa bëri loolu ci Sénégal ku nekk Ndakaaru Njaay tey da nga naan Touba foo jaar rek ndox maa ngi fa fees del kon nag dégg nga sëñ Cheikh Fall li mu wax tey nag mu am ay digee ak ay tere yoo xamante ni sëñ bi tere na ko ci biir dëkk bi pour comportement taalibe murid yi ba nga yëgee loolu nan la def xam nga ko comportement taalibe daa am na ko yàlla santaane day bëgg góor jigéen di sol lu jot góor di sol yére yi góor jigéen di sol yére jigéen xam nga fi ne da ngay gis jigéen ji fecc ñaa ko na góore bu góore rek góor jigéen lay doon
te dañ naa góor jigéen ñi da ngay dégg ñu naan borom ñaari tur yi man leen du borom ñaari tur borom ñaari turu la turu buy def dugub ak turu buy def ndox léegi nag turu bi tuur ndox ka yor soxna fa la ñu ko yebal waaye yebaluñ ko ci turu bi tuur dugub ndax doo ca ji dugub ndox nga fay ji min maa ngi daafee yaxruju min bayni sulbi wa tarabi inna ala raji la xaadirun boobee turu lañ la yebal booba ndox nga fay ji te waxtu woo fa jógee da ngay sangu ñibbi bii tuur dugub ñu teral na ko nag waxtu woo ci demee sa gopp dana tax cere mbaa laax. jërëjëf sëñ Cheikh Fall ñu ngi siit ji ndaw yi ñoom ñëpp dañu bëgg bàyyi réew mi ginnaaw di dugg ci gaal yi bés bu jot nga ni ñu ni gaal yi ay ndaw yu bëri wàcc nañ des nañ ci ndox bi tey boo toogee di dégg xibaar yooyu ci rajo yi wala télé yi du mu leen moom koy da lay metti dana la metti dana la jaaxal waaye da ngay day seet ne day ci am loolu xam nga ñi seeni xel gàtt nga xam ne dañuy defe ne ci lii rek lañ mën a jëriñoo xam nga àll yi gannaaw suuf yi ci baaxan bari na ci ëpp jox nañ ko ñu dëkkul ci réew mi ñi di ko liggéey nga xam ne da ngay dëkk ci sab dëkk moom say tool ba nag far doonu surga keneen yi moom suuf si ñii di la fay bëccëg 2000 wala 5000 wala 2000 te la nga daan dundee dootoo ca mën a am lu ñu toll géej gen napp mi dañ ne am na machine poisson usine bateau poisson yuy wol jën yi xam nga kon kecax mi gars yi am néew doole daan dunde sax dootu mën a am xam nga nag bu géej gi amatul jën suuf si moomatoo ko ba mën ko béy jaww jee ci def te jaww ji kenn tanilu ci doo dégg ku ko jaay waaw léegi nag di gaal yi dañ daan napp jën yi yut nit ñi muy seen muur léegi nag bi ñu amatul jën dañuy jël nit ñi yut jën yi xam nga ñoo jën yee doon suñ muur ñi di ko jëfandikoo léegi nag daa mel ni nit ñi muurum jën yi te jën yi munta am visa duñ am passeport fañ toog la ñuy toog yàlla yu muur seen muur fekk leen fa ñu jëfandikoo ko te dama leen ne muur moom dañuy muur ba borom ñëw jot ci rek da ngay dégg ku la naan loo góobe na nga ko gar waaye fi ne ñuy lekk ceeb ñëpp góobuñu ko yàlla def seen muur ci gaal gi ndax dañ koy bayee Chine wala Inde wala fu ñu ko mën di bayee la ca jëm si Sénégal yàlla da koy ber def ko ci bato bu jëm Sénégal bu ñëwee Sénégal wàcc Dakar yàlla yeb ko ci oto bu jëm région ba nga dëkk buñ ko yebee ci oto bu jëm ci région ba nga dëkk détan yaa ba jël ko ci oto boobee dugal ko ci villa ba nga dëkk villa ba bitig ba dee rek seen koñ ca lay ne la nga moom ca saako ba dana nga ci jot. jërëjëf li nga xamante ne nag moom mooy sama avant dernière question mooy diggante maam borom Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall taxawaay ci màggal gi Baye Fall nan la ci war a taxawee. xanaa ni ko suñ Touba bëggee ndax suñ bi yàlla defal na ko ci loo xam ne ndax da ko daan nattu at mu jot bu ko tegeem nattu bu déwénee mais ataani waxam sama noonu ay bàqara yi la ko daan teg te at mu jot lam ko ciy teg bu déwénee da koy doublé bu ko tegee ren benn bu déwénee da koy def fukk bu ca déwén ja mu def ko 100 bu ca déwén sa mu def ko 1000 te da ko ne noonu mu koy teglee ba bis ba mu waajee nag ba war cee duggaat sun borom ne ko looy waaj nii mu ne ko xanaa di la déglu ci la nga doon xam nga da sëñ bi sun borom da ko noonu ñi ma ko jox ñëpp bari na ñu ma ko daan jox te dama leen ne ku ci wonk mën nga ko ku ci laaj foo jëm mën nga ko am na ci ñooñ sax bu leen yërëmut woon dañ fay doxee alko mu ne ko nag man moomuma fan wi moom ma fan bi waaye waxtu ma sàmmalee ruugi daal jom jaarta na li nga may teg yonente ben ne ko du ma la défendre ci dara li ma ci sama cër daal luy ñëw danaa la ko yëgal yaay jël nag say waajukaay bu egg see nga xam na ngay séqi lool bi mu koy def nag boobu nag suñu borom ne ko léegi jeex na pay gee ci des mu ne nag noonu ma ko doon defal nag ne la koy defal lu mu ko jox ren bu dee ni mu yokk ko xam nga ci bëyu lañ joxoon suñu mag bi ñu fi yecc ci bëyu jëndi ko ab gàtt léegi mooy dox te dana woon li daal ci ganaar ba ci gileem léegi nag yëpp ngi ciy dem ganaar ak gileem ak man dama leen hippopotame sax bu daganal ba moo ko amee def ko ci waaw loolee nag te dana woon sababu xaybati an Allah arada an anaala min hujaa waa nekkoon saafian li xam waa nekkoon xaadiman fi daw mi sun borom xamal na ko ne ramm ji bindee fi li sëñ Musaa naan dogoon ak dem gi wolof nasaraani te kon billaay ñëpp dem niiraani ne daanaka ci mooy seen process bi tee ñi dem sawara ndax moom yëpp naroon yàlla ba xasal na jéppi nit ñi ba noppi moom la fi indiwaat mu romb leen waa nekkoon saafian li xam waa nekkoon xaadiman fi daw mi liggéeyal yàlla ci géej gi
ak yonante bi ak ramu jaam ñi ne loola taxan mu yebal ko waaw xam nga fi ni rakk yi ci biti moo gaayee ko bokk waaye bi ci biir géej gi moom may mer ruus même képp ko fa julli dama leen Yoff gi sax ñuy julli ñaari rakkay géej gi ci tefes gi lañ koy defee loo ci dégg ku sëmb waaw ñu gis nag ren ñaari rakk yi Ndar yi dafa tombé ak màggal gi ba ren sax déggoo sax kenn wax ñaari rakk yi ñaari rakkay Ndar yi man dama leen ne bu doon lu wolof luñ doon teg ci xel dañ koy def maanaam bisu màggal gi bu del si ñu def ko bu bii di juddu bee di ngénte li xam nga weeru tubaab kii linéaire ak samsiye dëdul bokk maanaam distance lay am ay 30 ak 24 am na sax lu ngeen di wax weeru docteur naan xamu 28 la xamu bi gars yi daan yàkkamtee fayu léegi nag kii moom xamariye bi samsiye bi nag moom bokkut ak xamariye boobu xam nga weer moom day am fanweeri fan am ñaar fukk ak juróom-ñeent ci wolof bu tubaab bi nag day am 24 am 31 am 30 distance boobu nag bu doxee diir dañuy daje buñ ko defee nag bu bis bu màggal 18 safar jotee rek bu bis bi dee ñu def ko kon at mu jot dat ba du toxu waaw xam nga sëñ bi moom ab tënkam bépp ci tënkul islam la ko tënk ñee nag ñoo ko def dat de tubaab xam nga sax loolu ma la waxoon ne la toxaluñ géej ga jëluñu pont ba mbër ma la ñu yóbbu Dakar daa am ku ma doon wax la sama romam kii buy jël fii mu naan ma sëñ bi yéen da ngeen di wax rek te noonu mag ñu baax la am amuñu or amuñu jamaa amuñu leneen ma ne ko nag fii ne Màkka ba fa yonante bi julli ay guddi di julli ba nga xam ne day xiif di sonn day fabu doj teg ci biiram band ko ma ne ko booba dojee ko da ko daan wax soppi nu jamaa wala or jaay nu xam nga boobu bu fa or ak jamaa nekk ñooy waxal seen bopp ma ne ko nag ba mu fa tëddee la fa yooyu ñor te nag lu yàlla may yonante bi rafaatal ji sëñ Tuubaa la ko jox ma ne ko nag loolee danañ ko am fii ba ma ko waxee léegi ëpp na fukki at juróom léegi or a ngi fi jamaa ngi fi zircon ngi fi ak gaz ak pétrole ma ne ko nag fii ne lu yàlla bi fi sëñ bi tëddee moom loolu ñor na si waaye nag suñ zircon daa daje avec zircon la avec zircon waaw am nañ zircon waaye avec zircon waaw ndax am nañu ay recherche waaye ressources yi ñeneen a koy jël dañu am ay recherche waaye sunu ay ressources ñeneen koy jël sunu richesse zircon avec zircon la zircon est-ce que moom ndax lu ci ne 10% nga ci am te yaa war na moom li ci ëpp waaw kon zircon ay koma ko moom daanaka de ñi koy jël si ñi koy utiliser loolu lañ ñuy jàppe dañ la ko dul wax ngay dégg waaye ci seen conscience loolaa cay nekk si conscience bi day ànd coup science dañuy coup sa science tubaab ba nee na science sans conscience n'est que ruine de l'âme waaye ñun dañuy coup suñu science ba tax na fi mu nekk ni ñun amatuñu patience ci dara de mukk déedéet moo waral xale yi dem loolu tax xale yi dem de fi ne dañoo xamatul fuñ jëm te dañ na ñaare kuy tàbbi ci teen boo ko joxoon jees yi mu jafandu ci waaw jërëjëf sëñ Cheikh en tout cas ñu ngi lay sant di la gërëm comme mbokku taalibe yaa ngi toog nii na nga defal ñu ñaan rek incha allah xam nga ci date de naissance la ko tubaab bi def yàlla nag daa am date de licence bu bokkut ak boobu waaw date de naissance date de licence waaw ok jërëjëf sëñ Cheikh Fall Mbaor yokk leen xéewal doon leen tuddee seen taxawaay rafet na sant nañ leen bu baax jaajëf waaw góor jërëjëf yàlla gën a dolli xéewal aar leen aar seen liggéeykaay yi jaajëf mbokk yi yaakaar naa ni dégg ngeen li nga xamante ni moom la sëñ Cheikh Fall Mbaor wax yéen ñi seetaan Walfadjri ak MBS ak yoonu Serigne bi TV ak Touba Mbella TV yaakaar naa ni dégg ngeen ci te di ngeen ci jëriñoo ndaxte moom ay kàddoom bu ko yëkkatee rek nga xamante ni da nga ca war a jëriñoo doo ci xelu waaye da nga ciy xelu di wax ñaan yàlla nag mu yàgg fi lool te ànd ak wér ndax yàlla def na man sama xarit la dëgg sama xarit dëgg la sëñ Cheikh Fall Mbaor yàgg fi lool te ànd ak wér allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim jërë ngeen jëf